asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci weeru màgg wi ñu jëm di weeru koor. ñu am yéene tey nag indil leen njariñ lu am solo loo xam ne nii dees na ko def ci guddi gi njëkk ci weeru koor. buñ ne weer wi feeñ na guddi ga ci njëkk, naafile gu am solo goo xam ne nii am na cosaan ba ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax boo demee ci téereb al imaamul Qurtubi, téereb tafsiram boobu, nekk noonu tamit boo demee ci kitaabu tafsir imam Sharbini yi ci alkitaabul munir, ñu jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. yonante bi ne képp koo xam ne ni julli nga ci guddi gi njëkk ci weeru koor ñeenti ràkk yoo xam ne nii danga cay jàng suuratul fath, at mooma du romb mukk lu dul day rombaale akum koom. am na beneen addis boo xam ne day rombaale ak yiw wu bari. kon daal maanaam koom daal danga ko am lool ci at moom, yiw wu bari tamit danga ko am ci at moom boo naafila gi. kon nag lu jara fonk la. nii jàngee saar wi nag ci naafile gi nii lay demee, mooy suuratul fath nii nga koy séddale. ràkk bu njëkk bi boo jàngee faatiha ba pare da ngay jàng inna fataxna laka fatxan mubina ba ca fa sa yuutihi ajran azima. ràkkam ñaareel boo jàngee faatiha ba pare da nga jàng sa yaqulu laka almuqallafuun ba ca yuadibkum azaban alima. nga daal di sëlmal. raakam ñetteel bi nag boo jàngee faatiha ba pare nga jàng laysa alal a'ma xaraj, laysa alal a'ma xaraj ba ci la adabna alladina kafaru minhum adaban alima. nga jóg def raakam ñeenteel bi boo jàngee faatiha ba pare nga jàng is jaala alladina kafaru fi qulubihimul xamiya ba saar wi jeex nga salmal. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal jële nañ ci moom ci isnaad bu wér ne képp koo xam ne naafile gi ci guddi gi njëkk ci weeru koor, bu weer wi feeñee guddi ga ca njëkk nga def ko, at moomu du romb mukk lu day rombaale nga amum koom mu bari, am yiw wu bari. ki leen ko doon laabire di seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor. jërë ngeen jëf.